kii dafa am ku ñu daan dugal xaalis bu bari waaye temps yi dama koo gis fenn kan nan activé ñëpp rek activé Tabaski Jomaay gii booy boo ku ne activé say géer laay léegi la Marème Faye Sall yaay Amadou daana fekk naan ndeysaan géwël yi dugg waagaan xanji su waagaan bu ma sanjaay may ñëpp daanaka Sonko ak Jomaay lan laay daawoo bul polémique première dame ba dem na bul polémique dama lay wax de noppi naa waaw dama lay wax de noppi naa nee naa pat dama lay wax de bul bi politique ko indilee enveloppe yi ñëpp bind seen demande mu ñëw mu doonu jóor mu ne ñëpp dinañ am dama lay wax yaa ngi politique de noppi naa yaa ngi politique te fi mu toll nii wax nañ leen lu baax ba pare nan toog déglu leen noppi naa yaa ngi politique de bul politique man kay fi mu ne nii réew mi moom boo toogee si laay bi bul politique dama lay wax politique te ñoom ñëpp wax nañ leen lu baax nan toog dégloo rek yaa ngi dégg xëy na li ñuy door a toog la rek mais yàlla baax na bul politique de dama lay wax de bul politique waaw yaa ngi politique moom yaa ngi politique da ngay màmm politique gu ma de déet da ngay màmm politique gu ma ñoom ñi ngi may te ñi ñuy may ay ñoom Sonko ak Jomaay bu ñun ñu ngi fépp ñun ñëpp la ñu àndal déet ñun Amadou Ba la ñun ñëpp la ñu àndal déet man moment bi moom ñëpp la àndal déet man Amadou Ba la àndal man moment bii moom déedéet man Amadou Ba la àndal de moment bii moom na leer nan ànd ak ñëpp dama ne Ismaïla waaw dama ni defal ndànk teyil man dooma dugg ndax bëgg nga yaa ngi de kenn gis ko dem yóbbee ko Amadou Ba ni ko Modou Mbaye nee na yow la àndal Ismaïla Mbaye nee na ànd ak yow man damay ànd ak Amadou Ba boobu réew mi naqari na waaw moo tax mënoo maa dugal war na fi mu ne nii waaw dama lay wax fi réew mi toll waaw dama lay wax fi réew mi toll man mënoo maa dugal fi réew mi toll man ab géwal laa ay taxawaayu Alaaji Mansour Mbaye laa taxawaay ñun ñëpp Alaaji Mansour Mbaye nga ne PS la te état bi fi ma sa nekk jox nga ko cëram foofa laa taxawee nag man dëgg la nag Amadou Ba sama xol bi am boo koy Amadou Ba si ne waaye ñëpp laay wax lu baax ndax foofu la réew mi toll Adja Mbaye kor Farba Ngom noo ngi lay nuyu waaw kay seer farma ganti maa jële biram ngoon a jëlaan Mbaye waaw kay defar badiane sama am dam lañu loxoom diggante la joroog tubaab bi foofu laa di bëgg nga xàcc ma joxu mbañ doom aram saara mi dëkk joga maay keroog xare bi ci minóor géej a danoo daw kor Farba Ngom yaay jaari fii de laa bëgg a def Adja Mbaye fii de laa lay woo waxalal ñëpp lu baax rek yaay jaari waaye nag Amadou Ba laa barki démb Farba Ngom doon Farba Ismaïla Mbaye Farba moom mooy nit ku baax te woyof waaw kay fii laa bëgg nga def de Farba mooy nit ku baax te nit ku woyof waaw kay yal na yàlla guddal sa fan barki démboo Njaay lanu taale fii oto yi jiit lekk moom wutali foofa wutali añam ndeysaan bi nu demee añam waaw lanu gën a xam kan mooy Farba la ilaha illallah woo Fuuta gépp génn la ilaha illallah bi nu ñëwee ba daara Jolof waaw Aliou Ndiaye génn la ilaha illallah woo góor yi baax yi góor si baax si génn la ilaha illallah ñu woo ni deetawaay ñu wàcc Linguère waaw Farba mënta génn Linguère Farba mënta génn Linguère ñu ni deetawaay waaw ñu ni salaamaaleykum Raniru waaw Farba mënta génn mënta génn ñu ni deetawaay Wuro Soogi Farba mënta génn la ilaha illallah ñu woo ni deetawaay Orofonde wala fonde Farba mënta génn ay la laawo ci laa xam ne nag añam dëgg nag njum Farba nit ku baax barki Seydina Mohamed Fuuta moom Fuuta kuy politique la ilaha illallah woo teggi ko waaye Farba waay Farba ko moom Farba ko moom te kat Ismaïla waaw kay fii laa barki démb damaa gis image boo xam dañ koo indil ay pitax waaw ñoo xam ni doonoo def teraanga ay pitax ñëw jox ko Farba ba ma juddoo ci sama ndey ak sama baay ba léegi musuma gis nit ku jóge prison mu mel ne daa jóge Màkka la ilaha illallah fu waay mën a xamee barke borom Touba ay Farba ari rek ngay dégg Farba ari yeelaa Farba ari ñu daal di koy tëggal wango ji barke sëñ Tuubaa daal di dóor gajalde gi waaw daal di dóor gajalde gi waaw dóor daal di gars yi yëkkati grand bu ba bay gars yi ñu takk naari góor yi di gajal ñu daal di añ seeni caaya waa Dagana waay cëm waay xam nga fan la sama yaram dawe waaw bi waa Dagana da takkee naari góor yi la ilaha illallah takk mbayaar yi waaw takk mbongu yi la ilaha illallah takk xacc yi ñu dóor gajalde gi barke ba tëgg du dóor dagañ yi gajalde gi barke sëñ daal Tuubaa di dagañ ba pare boole ko yangu gi daal di ñëw ba pare boole ko gawar gi nag gawar gi di gawar waay Farba waay bi ñu duggee buntu kër Farba Ngom la ilaha illallah gawar gi di gawar 5 heures temps Farba mënta wàcc dugg biir këram waaye dëggal loolu waay waaw barke sëñ waay cëm waay yàlla guddal fanam nekkal fépp rek Bassirou Diomaye Diakhar Faye Bassirou Diomaye moom la ñu dénk palais bi waaw moo yor palais bi moom da ngay wax ak moom pat nekkal fépp rek mun dara moom da ngay wax ak moom mu ni tekk rek dafa yaru yar bi man daal Diomaye Sonko sax boo ko waxee lu baax gaayam yi si boppam ñoom ñoo lay teral waaw Diomaye amu ci waaye Diomaye Sonko am nay gaay de Diomaye woote woon na meeting fii meeting ba dégg naa demul daa def vidéo waaye lu tax demul daa def vidéo dana def vidéo dana def yónnee leen ko WhatsApp woote nan tama woote meeting ba am na amoon na ay nit yaay nag kaay nag am na ay nit de meeting bi da ngeen a parewul mystiquement déet dama lay wax am ngeen nit waaye mystique bee des waaw parce que boo leen toog ay kilifa toog nga naan leen madame
ngeen naan madame ngeen di wax di sëqat di tistóoli kii dafa am ku ñu daan dugalal xaalis bu bari waaye temps yi dama koo gis tur fenn kan nan activé ñëpp rek activé Tabaski Diomaye gii booy boo ku ne activé say géer laay léegi la Marème Faye Sall yaay Amadou daana fekk naan ndeysaan géwëli dugg waagaan xanji su waagaan ku ma sanjaay may lay may ñëpp daanaka Sonko ak Diomaye lan laay léegi bul polémique premier dame ba dem na bul polémique dama lay wax de ah noppi naa waaw dama lay wax de noppi naa nee naa pat dama lay wax de bul bi politique ko indilee enveloppe yi ñëpp bind seen demande mu ñëw mu doonu jóor mu ne ñëpp dinañ am dama lay wax yaa ngi politique de noppi naa yaa ngi politique te fi mu toll nii wax nañ leen lu baax ba pare nan toog déglu leen noppi naa yaa ngi politique de bul politique man kay fi mu ne nii réew mi moom boo toogee si laaj bi bul politique dama lay wax de te ñoom ñëpp wax nañ leen lu baax nan toog dégloo rek yaa ngi dégg xëy na li ñuy door a toog la rek mais yàlla baax na bul politique de dama lay wax de bul politique waaw yaa ngi politique moom yaa ngi politique da ngay màmm politique gu ma de déet da ngay màmm politique gu ma ñoom ñu ngi ñuy may te ñi ñuy may ay ñoom Sonko ak Diomaye bul ñun ñu ngi fépp ñun ñëpp la ñu àndal déet ñun Amadou Ba la ñun ñëpp la ñu àndal déet man moment bi moom ñëpp la àndal déet man Amadou Ba la àndal man moment bii moom déedéet man Amadou Ba la àndal de moment bii moom na leer nan ànd ak ñëpp dama ne Ismaïla waaw dama ni defal ndànk teyil man dooma dugal ndax bëgg nga yaa ngi de kenn gis ko dem yóbbee ko Amadou Ba ni ko Modou Mbaye nee na yow la ànd Ismaïla Mbaye nee na ànd ak yow man damay ànd ak Amadou Ba boobu réew mi naqari na waaw moo tax mënoo maa dugal war na fi mu ne nii waaw dama lay wax fi réew mi toll waaw dama lay wax fi réew mi toll man mënoo maa dugal fi réew mi toll man ab géwal laa ay taxawaayu Alaaji Mansour Mbaye laa taxawaay ñun ñëpp Alaaji Mansour Mbaye nga ne PS la te état bi fi ma sa nekk jox nga ko cëram foofa laa taxawee nag man dëgg la nag Amadou Ba sama xol bi am boo koy Amadou Ba si ne waaye ñëpp laay wax lu baax ba foofu la réew mi toll Adja Mbaye kor Farba Ngom noo ngi lay nuyu waaw kay seer farma gàtt maa jële biram góor a jëlaan Mbaye waaw kay defar bajaan sama am dam loolu loxoom diggante la jorog tubaab bi foofu laa di bëgg nga xàcc ma joxu mbañ ngoom aram saara mi dëkk joga maayi keroog xare bi ci minóor géej a danoo daw kor Farba Ngom yaay jaari fii de laa bëgg a def Adja Mbaye fii de laa lay woo waxalal ñëpp lu baax rek yaay jaari waaye nag Amadou Ba laa nangam la démb Farba Ngom doon Farba Ismaïla Mbaye Farba moom mooy nit ku baax te woyof waaw kay fii laa bëgg nga ne fi de Farba mooy nit ku baax te nit ku woyof waaw kay yàlla na yàlla guddal barki Dembo Ndiaye lanu taale fii oto yi jiit lekk moom wutali foofa wutali añam ndeysaan bi nu demee añam waaw lanu gën a xam kan mooy Farba la ilaha illallah woo Fuuta gépp génn la ilaha illallah bi nu ñëwee ba daara Jolof waaw Aliou Ndiaye génn la ilaha illallah woo góor yi baax yi góor si baax si génn la ilaha illallah ñu woo ni deetawaay ñu wàcc Linguère waaw Farba mënut a génn Linguère Farba mënta génn Linguère ñu ni deetawaay waaw ñu ni salaamaaleykum Raniru waaw Farba mënut a génn mënta génn ñu ni deetawaay Wuro Sogi Wuro Sogi Farba mënut a génn la ilaha illallah ñu woo ni deetawaay Orofonde Wuro Fonde Farba mënut a génn ay la laawo ci laa xam ne nag añam dëgg nag ñum Farba nit ku baax barki Seydina Mohamed Fuuta moom Fuuta kuy politique la ilaha illallah woo teggi ko waaye Farba waay Farba ko moom Farba ko moom te kat Ismaïla fii barki démb damaa gis image boo xam dañ koo indil ay pitax waaw ñoo xam ni dañoo def teraanga ay pitax ñëw jox ko Farba ba ma juddoo ci sama ndey ak sama baay ba léegi musuma gis nit ku jóge prison mu mel ne daa jóge Màkka la ilaha illallah fu waay mën a xamee barke borom Touba ay Farba ari